salaamaaleykum mbokk internet yi topp seen bi di Xel Mu Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaan woy dawli fi ñu tëdd yàlla na leen yàlla yërëm taxaa leen aajana di ñaan ñi nga xam tamit ñoo nekk si lal hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp te del leen seen activité di ñaan ñi nga xam ne ñoom la caabi féeti ginnaaw yàlla leen fa yàlla génnee te bañ faa delluwaat waaw comme niñ ko daan defee rek seen émission bu rëy bi di jotaayu làmb te na jotaayu làmb la dafa déplacé wu ñu seet si benn amateur bi ne tey yaakaar naa ne boo nga gisee nekkutul ku ñuy présenté si wàllum làmb mun naa ne tey mooy làmbalogu Malika bala ñuy sooy dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg moom ci waxtaan maa ngi lay fay di rafetlu déplacement bi nga def di rafetlu émission bi di nuyu site bi bu baax a baax di kontaan ci yéen waaw di jégalu waat bu wér ci déplacement bi ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam te ñu ngi bàyyi xel site bi di rafetlu bu baax daal kàddu de waaw. sëñ Babacar ak lu làmb dañoo dëgmal presque ñaari journée yoo xam ne ñaari journée yu am solo la ci wàllum làmb muy samedi ak dimanche samedi bi arène nationale am na combat Iba Mar am na combat premier bi am arène nationale mi ngi doon combat Pam Ndoye ak Coly numéro 2 voilà fi ñuy njëkkee rek mooy combat Coly ak Pam Ndoye tey en tant que amateur tey boo ñu ko doon analyser nan nga ñu koy décortiquer. waaw mu nekk journée bu neex mu nekk combat boo xam ne wax dëgg fa yàlla mën nañu revanche la parce que Pam Ndoye soo xoolee dafa dugg Lamsar am lu mu fa def daan fa Abou Ndiassé daan fa taqe te Coly 2 soo xoolee moom tarkindaa yi benn lañ moom tarkindaa bu ñuul sax lañ koy wax Coly 2 mu nekk combat bu metti combat bu neex Coly 2 jógee ci defet bu dee diggam ak Ada Fass mu war a ñëw xam nga war a ñëw defaat confirmation Pam Ndoye tamit ñi day jël général Malika revanche général Fass moom Coly 2 moo la mujjee daan Fass général Fass ginnaaw bi Ada Fass yi daan moo tax combat bu doy waar daal combat bu nar a metti waaw. kon tey lan nga gis ni tey Pam Ndoye moom la war a indi diggante moom Coly waaw xam nga Pam Ndoye moom wax dëgg fa yàlla comme mag ji rek moom bu arbitre sifflé li mu wax j'attaque je cogne et je gagne mais Coly 2 leen nekk c'est Coly 2 leen mooy problème quoi day mer ci biir bëre Coly 2 loolu rek la nga gars yi jógee quoi parce que moom boo ko touché kut day bëgg a fayu tax Pam Ndoye nekk na mbër moo xam te si li may wax rek mbër mi ëpp avantage mooy mbër mi wax mooy diriger làmb te loolu sax dina ma koy wax mbër buñu doon 10 ñi ëpp avantage mooy ñi nga xam day ñëw di dox sa kaw di diriger làmb ji te Pam Ndoye loolu lay def quoi moom day ñëw attaqué lu mu am jël soo xoolee mu diggam ak Abou Ndiassé bi mu touché Abou Ndiassé da ko ñëw ngopp rek diriger làmb jël ko taxee ñëw jëlee ko revanche mu daan taxee Coly 2 génn kon moom wax dëgg fa yàlla nar na jeexal mais Coly 2 ni ko ci mën ngay yem ak caaree ci fan yi ci luñ jugee gis nga rëg-rëg bàyyi ma joon defaat sorti gars yi war a indiwaat Coly 2 samedi incha allah mu nekk combat boo xam du yomb daal. dañuy gis Pam Ndoye bu arbitre sifflé dañuy gis muy changer ay adversaire est-ce que war na mën a changer Coly numéro 2. waaw xam nga moom loolu stratégie la parce que lépp loo gis ci la ab stratégie Coly 2 lenn rek laa koy wax maanaam mu bañ a topp fugg quoi ak mer li ma doon wax rek ñëw xam nga làmb du affaire kaa ñu rayante moom sax du loolu leen di quoi kaa ñu rayante ñëw teg jeex te làmb kenn du laaj ku dóor ku daan la ñuy laaj loolu quoi moom combat bi na xam ne moom lu mu ko soxla caaree ñoo gën a soxla ndam li waaw moo na def attention xam ne daanaan lay bëreel waaw te mbër mu am sañ-sañ muy Papa Ndoye mbër mu am sañ-sañ ci làmb la dafa war a bëree ci combat distance wala combat bi jege moo gën a arrange ci bis bi. waaw man bu doon maa ko indi tey combat rapproché laa koy bëreloo parce que bu Forus jógee ma jiyaloo ak moom parce que loolu mooy avantage am moom quoi Bulldozer donte soo xoolee combat bi passé songu na songu ba mu baaxul soo xoolee Caatu Yoff kaaw na ko ba muy jël dernier coup bi sax xamatul fu mu nekk moo tax Caatu Yoff soo xool benn dernier dóor bi sax dóoru ko dafa ñëw kii rek fekk instant boobu mooy loolu kon tey bu doon tey su ma ñëwee samedi tey li may war mooy combat rapproché du ma fi nekk sax di samp xeex xaar Forus comme que moom xeex laa dégg ci soo xoolee conférence de presse li ñu doon def nga xam ne Forus dafa xeex si kon tey lu may ñëw mooy combat rapproché fu mu jiyaloo ak moom ma fu mu jugee ma jiyaloo ak moom jàpp ko daan ko. bu ñu jaxasoo ci biir jaxasoo kan moo ëpp avantage. waaw xam nga doole ji laay xaw a jooy xam nga soo xoolee mën naa ni est-ce que Bulldozer sàcc ko doole ci làmb ji. mais est-ce que gis nga Forus état de forme bi mu dégagé démb. waaw Forus gis naa ko mais xam nga Forus xaw na gëj ci làmb tamit te loolu da ciy joué xam nga mbër bu gëjee compétir rek day am lu muy feeñ ci day feeñ daal te Bulldozer xëy na ni mu demee rek diggam ak Caatu Yoff mais du woon yoon sax muy bëri Forus. démb boo gisee mi ngi koy junj si open press yi nee na boobu ba léegi mi ngi compétir si ligue simple yi. waaw xam nga lamb loolu da ci am solo di compétir di wàcc compétir donte nag arène ak mbapat bokkul arène ak mbapat am na différence wax dëgg fa yàlla am na différence bu rëy lamb dafa bëri ay yoo xam te si daal bul comprendre mais combat la boo xam daal samedi incha allah di nga gis combat bu métti waaw défaite interdit si ñoom ñaar parce que ku nekk daa am ci loo jógee waaw mbokku internet yi yéen ñoo gisandoo yéen ñi nga xam yéenay topp seen émission jotaay la mais nag pare guñ naan leen nag bu leen di fàtte partager ak abonné te yaakaar naan tamit bu ñu jógee ci samedi rek ñi ngi jëmaat ci dimanche. ñun la aywa demal arène nationale kan lañ fa dugalaat tey Tyson 2 lañ indi boole ak Caatu Yoff combat njëndéem sëñ Babacar. waaw combat boo xam te si wax dëgg fa yàlla combat bu doy waar Sidi Diakhaté moo ñu ko indil spécial mu defal ñu combat bu neex
wax dëgg fa yàlla mu dox ci diggante Kaw Gourdin spécial bi ak ndigal bu équipe de lutte Balla Gaye boobu di combat bu métti la Tyson 2 Thiatou Yoff wax dëgg fa yàlla lamb la joo xam te si Tyson 2 jugee ci diggam ak Franc gis nga ni mu def diggam ak Franc xam nga wax dëgg fa yàlla liñ doon séntu ci moom loolu la Franc def ma am dox ci kawam attaqué ko Tyson 2 jour boobu kenn xamul ban Tyson 2 la kon tey bëgg nañoo gisaat bu ñu bëggee gis combat bu ne bëgg nañu gis Tyson 2 bi ñu daan xam borom pokaar yi Tyson 2 bi daan indi pokaar yi daan xeex daan bëre parce que Thiatou Yoff mbër la moo xam te ni jëmm ju toll doole jëpp na loolu te dafa nekk bokk ci espoir yi nga xam te lamb da leen di bàyyi xel ndaanaan la ci ko dee xeex soo xoolee xaaj combat bi kaaw la moom Thiatou Yoff waaw jugee ci diggante per Youssou Ndour bu per Balla da koo kaaw ñëw diggam ak Bulldozer kaaw waat ko kon combat la boo xam te si xeex bu métti daal nar a cee feeñ ñooy ay xeexkat lañ Bulldozer kii Thiatou Yoff combat bi daf cee war a xeex wala waaw xam nga ku mel ni Tyson 2 foog nga xeex ko pour foog nga déplacé ko xeex ak moom pour mën a jóg parce que soo xoolee comme Franc ni mu def Franc dafa xeex ak moom déplacé ko mu mën a jóg maamu nga mën a am ëppante parce que Thiatou Yoff tamit wax dëgg fa yàlla loxo yi xor na ba xor boo xam ne foofu fu mu dal day def effet quoi kon Tyson 2 rim nañ ko wax mu bàyyi xel xam ni xale bi day ñëw pour xeex si daal te soo xoolee Franc Tyson 2 ndaanaan boo xam Thiatou Yoff ndaanaan la boo xam benn defet la am ci làmbam Franc moo ko daan Thiatou Yoff combat boobu suy xeex bi dafa war a sax wala dafa war jàpp waaw xam nga foog mu ibbeeku quoi parce que tamit soo xool Tyson 2 ci côté masse moo xaw a sax ci masse kon Thiatou Yoff foog mu déplacé xeex ak moom pour mën ko wàññi daal parce que tamit mais tamit Tyson 2 xeexkat la tamit kon da ngay gis combat boo xam te si xeex mën naa ni ngay séddoo mais ci bëre lay jeexee tey soo indi woon Tyson 2 ne ko kaay bëreeg Thiatou Yoff en tant que amateur lan nga koy bëreloo waaw dama koy déglu bu tey bu doon maay Tyson 2 tey comme que moom moo gën a féete xale moom moo war a dem ci kaw dinaa ko déglu boo ko dégloo 2 minutes indiwul dara nga réagir dox ci kawam dañuy gis Thiatou Yoff ku ko mës a déglu day déplacé wu sànq ndànk di lay sàcc bu la cadré rek bu la dóoree bu amul sens da ngay kaaw waaw xam nga Thiatou Yoff nekkul mbër boo xam te day ñëw rek ma sa ko commencé xeex parce que soo xoolee xeex yi mu xeex yëpp làmbam da lay déglu moo xoolee moo Youssou Ndour bu per Balla Youssou Ndour moo ubbi xeex bi moo Bulldozer moo ubbi xeex bi mais moom saa yu ubbee xeex bi rek après à la fin moom doo ci génn doo ci mucc daal kon combat la boo xam Tyson 2 war na ko mën a déglu déplacé ko man donte Thiatou Yoff day jug mu jiyooloog moom avantage am tamit Tyson Yoff yëkkati loxoom ji mu jiyooloog moom quoi yegg ko fa sori pour mën ko daan waaw léegi nan nga gisee saison bi ren waaw saison bi macha allah kontaan nañ ci wax dëgg fa yàlla parce que lamb yi nga xam te ñoom lañ doon seen kerem lamb yi xaaj bi yëpp jàll na di ñaan yeneen combat yi nekk suñu kanam ku ci mel ni roi des arènes Modou Lo moom Boy Niang combat bu neex la combat jànq la gis nañ tamit combat yi nga xam ne moo taxawaat muy diggante Diène Kaïré ak Zarko wax dëgg fa Ada Fass Zos combat yu neex yoo xam te wax dëgg fa yàlla mi ngi suñu kanam daal lamb di ko bàyyi xel Jackson ak Sokh boobu tamit combat bu neex la wax dëgg fa yàlla ba ci Fallou Ndiaye maa ngi gis mu taxul combat espoir boo xam te si combat bu neex la mu nekk Boy Diop bu benn baraak waaw ak mboor bi ak jeex jàmm boobu tamit combat bu neex la ñaari xale yoo xam kenn mu cee dégg mu donte ay xale lañ dañuy mobiliser te buñ bëree daal mu neex waaw comme journée bu neex la daal waaw kon lan ngay dénk seeni supporter diggante Thiatou Yoff ak Tyson 2 ak Coly Faye 2 ak kii waaw xam nga lamb wax dëgg fa yàlla soo xoolee liñ génn saison combat biñu passé mu diggante Sa Thiès ak Reug Reug loolu ñëpp a koy ñaawlu quoi dafa ñaaw wax dëgg fa yàlla ñëpp a ngi koy ñaawlu arène nationale li mu taaroon bi ñu koy inauguré dafa rafetoon boo xoolee inauguration bi ak bi booy yi bëree ba pare lundi bi da ngay mujj rus sax siège ni ko booy def image yi boo koy xool dafa ñaaw ci gis-gis man damay defaral déggaanaan nañ dindi siège yi defal leen perron bi loolu dama koy ñaawlu quoi comme si que ñun nit ñi defa ñun bëgguñu lu baax wala ñun dañoo nekk ñoo xam te si ñun ànduñu suñuy xel wala dara la man su ma gis taxawee ci stade ba gis booy di yàq damay énervé parce que Seydina am dafa may metti loolu rek laay xam loolu rek laay ñaawlu ci làmbu booy li ñu maa ngi di démb dégg Matar kii Bira di ci wax naa ne incha allah dañ jël ay matukaay yoo xam ni benn booy dootul yëkkati siège di sànni suuf te xam nga Sénégal moom da ci bëri ñoo xam ne même bu sanction yi dalee tamit après da ngay gis gars yi di ci topp di wax même mbëri yàgg nañoo kii siège ñi daajay siège ñi sanctionné mais après sanction bi du mujj yegg loolu maslaa bi moo fi bëri quoi moo tax mais booy li ñuy def teguñu ko ci yoon wax dëgg fa yàlla yow da ngay kontaan di yàq boo meree di yàq wax dëgg fa yàlla loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax ci lamb bi passé stade bi wax dëgg fa yàlla avant combat sax da ngay gis booy di buddi siège yi ba seen mujj rëre doon calmer booy yi waaw loolu ñu ngi koy ñaawlu ci làmb bu baax a baax daal loolu la ñuy ñaawlu ci làmb CNG bu bees la nga gis ne lañu war a mën a yokk en tant que yéen amateur ngeen gën see mën a gis seen bopp waaw xam nga CNG bi moom wax dëgg fa yàlla gars yi moom comme kenn mënu matal lépp gis nga des gars yi dañuy gis lu la arrangé te fii ak ñii day am lu leen arrangé ñii ak lu leen arrangé wul dina gis coowul kata bi sax mujj ñu naan kata bi dañ ko fi war a jëlee te ponkal mu taxaw di lootoo ba def rëpp kata bi pour man jël la normalement boo goree sax war nga mën a yëkkati sa loxo ni ko daan nga ma boo doonee champion mais lam moom bëri na am na problème mais bëri na coow mais amul problème waaw bëri na coow mais amul problème coow ci lamb la beeg CNG daal xam nga
leen daal la ñuy kii xaw a temps bi daal day lamb des fois day xaw a guddee ñun xam nga comme lambi dimanche nga war a préparation misi bi ci géew bi dëgg la jël nañ ci ay sanction mais xam nga pour man dagg bi ñuy dagg mbëri sax pour man mooy loolu war nañ mën a xool yeneen sanction yoo xam ne mën nañ ko jël ba nit ñi say ñëw règlement yi ñu waxoon ñu appliqué ko dañoo mbër bi dugg ci géew bi day ni ñetti biteel mais loolu da amaali ko après day gis mbër bu ñëw indi ay saaku di préparer 1 heure de temps presque 2 heures de temps ci lamb xam nga loolu tamit xam nga te gars yi war a nekk ci leneen quoi war a xëy wax dëgg fa loolu daal la ñuy ñaawlu waa daal ci règlement yi bu ñu ko mënoon xoolaat ci correct temps préparation musique bi lan ngay tàggatoo ak lan ngay dénk tamit Gora Ndoye seen président waaw président Gora Ndoye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom léegi promoteur la maa ngi koy tooñ ci rosa naa ko waa bu ñëpp nekkee promoteur kan moo ñuy kaasal mais moom wax dëgg fa yàlla jàmbaar la wax dëgg fa yàlla des fois dañuy dajee saat mu koy bégee bu baax a baax mu tëggoon journée bu am solo Batista Boy Sadio boobu tamit comme journée bu neex loon ñu ngi koy ñaanal mu def mu bonne continuation daal wax dëgg fa yàlla moom daanaan la jàmbaar te gis na ñu taxawoo lamb tamit waaw moom daal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax looy tàggatoo sa dernier mot waaw man damay sant yàlla rek di rafetlu bu baax a baax waa di bégee waa gaa yëpp xam nga waa Kër Massar tamit surtout fi ma dëgg waa Malika Montagne di ñaanal ñëpp jàmm daal wax dëgg fa yàlla di wax fii di ma xam nga rek wax dëgg fa yàlla xëy na leen lañuy jooy promoteur comme yenn zone li mu am promoteur boo xam te si tey Kër Massar bari na ay champion bari na espoir mais loolu mooy moo xam promoteur bu ñuy tëggal di lancer booy yi loolu rek moo ñu xaw a manqué mais ay champion ñu ngi fii yoo xam te sa Kër Massar léegi dafa yaatu chaque saison chaque combat di nga gis bu ci ñaari mbër Kër Massar bëri ñetti mbër Kër Massar dañ ci bëri waaw di wax daal promoteur daal nañ gën a gees booy Kër Massar yi xam ne fii ay champion ñu ngi fii ay ndaanaan nañ fii waaw kon ñoo gisandoo ñi ngi leen ñi jaajëfal yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen doon topp seen émission bu rëy bi di jotaay lamb tey nag Babacar lañ seet ci woon lambalogu Malika tey gis ngeen lim développé gis ngeen lim analyser si combat yi nga xam ñoo nekk suñ kanam te yaakaar naa nit du ko dindi waaw naan leen nag yéen mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen émission bi daan jotaay lamb naan leen bu leen fàtte partager ak abonné service commercial ku ñu bëgg contacter numéro yi daw suuf boo ñu si woowee rek nañ la jël mboolem programme bi mënti doon boo leen si woowee nañ la jël defal lu mu ci ayib ñi leen ñuy jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje nag ak beneen champion ak ci beneen émission jotaay lamb ñi leen ñuy jaajëfal